salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission fee mu fi ak feneen ma ne ko bisimilahi rahmaani rahim yàlla nañu yàlla may ñu fekkee tabaski gi ak jàmm kenn bañ a wute kenn bañ a marqué ci barke Seydina Mohamed ndax nag daa mënul ñàkk jus yi ngeen di gis yépp nag ma daal di koy mise en place ba mu yegg ay astuce de jus lañ ngeen indil bu ko defee jus yu woyof lay doon yu neex xam nga dafa may jus yoo xamante ni bi dafay diis am yoo xamante ni bi dafay woyof mais yu woyof lañ leen di indil yoo xamante ni bii à la limite da ngeen koy naan digérer loolu lañ leen indil bu ko defee gis ngeen suñu ingrédients yépp mi ngi nii gis ngeen ko màdd jaa ngi nii lingom jaa ngi concombre ji ananas ji passion ji naanaa ji basilic mooy ngun-ngun mango ja lépp a ngi tege waaye nag xam ngeen ni duñ ko def mu simple nag déedéet loolu duñ ko def dañ leen ciy indil benn touche bu ndaw maanaam suñu ay jus dañ ciy defaale suñu ay perle de bubble tea jël leen perle de bubble tea ji ñu am fii perle de bubble tea bu mango gis ngeen ko nii daal di am fii perle de bubble tea litchi waaw je pense que amoon na aussi malon perle de bubble tea yii nag bu leen ko xool ne amul Sénégal de am na fi benn adresse la Marie Rassoul waaw moo koy jaay yu meilleur yi moo koy jaay Marie Rassoul mooy jaay perle de bubble tea yi maanaam vanille yi nga xamante ni bi saf sàpp ak vanille lay def neex bay bëgg a dee Marie Rassoul moo koy jaay suñu fleur d'orange bi gis ngeen ko nu mu original bouteille bi ni mu cekkitee Marie Rassoul moo koy jaay donc waajal leen dinaa leen bindal numéro ma bu ko defee ngeen woo ko commandé seen ay perle de bubble tea def ko ci seen ay jus épaté seen ay invité sans plus tarder ñu jàll ndànk ci recette bi balaa muy naan ay mi ngi noonu ñu daal di tàmbalee ci suñu jus mangue passion jus bu neex a neex suñuy mangue dañ ko xolli dagate ko ñëw def ko ci mixeur bi yokk ci ndox tout simplement parce que tamit bëgguñu jus yu diis comme que pour fête bi la incha allahu rabbi bëgguñu mu diis jus yu léger lañ bëgg gis nga ko boo mixé ba nga xamante ni bi nooy na nepp rek lu ñuy def tout simplement mooy ñëw segg ko waaw passé ko au tamis voilà gis nga ko xolli woon nañ ko set na mais jus moom booy defar da ngay passé waat au tamis comme ça jus bu leer ngay am gis ngeen nu mu dangee lu ñuy def tout simplement mooy bu ñu seggee yi ba pare dañ koy xaaj jus bi noonu la bëree parce que comme que dama ko def jus bu léger donc du coup dafa bëri gis nga nii xaaj naa ko daal di si yokk ndox voilà daal di ñëw nag sotti suñu ay passion yi tamit segguma ko ku mu neex mën nga ko segg mais le fait que nga ciy seen lu ñuul li noonu mais def si rafet bu ko defee ma def tuuti fleur d'orange comme concept jus yi ma defar cette fois-ci yëpp simple amul dara lu ñu yokk loo xamante ni bii lu chimique lay doon fleur d'orange tuuti def tuuti sucre vanille yokk ndox gis nga ndox bi da nga koy yokk na léger voilà tabaski bi moom jus yu léger lañ ci bëgg bu ko defee ma daal di jël nag samay perle de bubble tea mangue daal di ko ciy def comme nu ma leen ko waxee woon bubble tea yi beneen niveau lay yóbbu jus bi tubaarikàlla maanaam nit yi dañ koy naan instant bi ma wax yéen fekk na ma ñu naan jus ma am ñu ma ko servir mais ku ma jox jus bi rek ak ma li éclaté en bouche lan la dekete perle de bubble tea la te Marie Rassoul rek moo koy jaay ñu daal di yokk tuuti suukar mango bi safoon na suukar ba pare donc li ñuy yokk ci suukar du bëri sucré à votre goût gis ngeen xool leen rek fleur kii passion bi nu muy réeree ka feeñ ak perle de bubble tea bi non aar laa leen tegal nii mais lu neex a neex su ngeen ko essayé du ngeen ko réccu bu ko defee gis nga mënul ñàkk suñu diggante ak yéen ñu dressel leen ko comme nu ma leen ko waxee woon Marie Rassoul bu leen jaayee bubble tea da leen di jox ay pipettes yoo xamante ni bi mën ngeen ko naanee nga xamante ni perle de bubble tea daf siy xaj ñu daal di leen koy xelil xaj na suñu diggante ak yéen jëlal loolu jëlal oh lololololo mais lu neex a neex jus bi soo boolee douceur u mango bi ak acidité wu passion bi mais c'est autre chose ayca lii moom bu leen ko hésiter reprendre kii moom boo leen ko essayer seen gan bu ko naan incha allahu rabbi di ngeen ko bàyyil trace buy dem parce que dinañ leen li may naan lan la franchement donc gis nga ko nii bii moom wuuplaw bii moom à reprendre absolument jël ko foog ma toggaale leen tuuti xam nga di leen ko wanaale ngeen gis texture beeg yooyu jëlal nu mel super bon man sama gan yi ko ñam yépp franchement dañu ma doon laaj fan ngeen ko defar fan naka ngeen ko defaree
Aïcha donc le temps que beneen jus bi di ñëw ma leen di wax ni que ni képp koo xamante ni bi dox nga ba yem ci page bi boo ci jàppee abonné dinañu arranger donc mënul ñàkk ñu jàll ci beneen jus bi gis nga ko noonu daal di jël suñu ay concombre dagate ko tout simplement daal di koy jàllale ci centrifugeuse bi bii concombre ananas la ku amul centrifugeuse amul problème ci mixeur rek nga koy def dolli ci ndox mixé ba mu nooy nga segg bu leen dindi der bi tamit c'est très très important ngeen bàyyi ko si ñu jël ananas bi à son tour dugal ci mixeur bi daal di ci yokk ndox pour aider mixeur bi moom it tamit daal di mixé ba mu nooy nepp voilà mu ñëw fekk si concombre bi ci saladier bi voilà gis nga ko noonu ñu daal di koy passer au tamis ananas bi ma utilisé sax pulpe la bu ñëw mixé la ba pare mais tout le temps comme nu ma amee habitude di ko wax nañuy jël habitude di passer waat affaire yi ku mu neexoon moom mun nga ko bàyyi nii mais soo koy naan dafay am yuy des ci sa gémmiñ donc nga tamiser ko moo gën ñu dindi écume dindi furit yëpp voilà gis nga ko écume ko ba jus bi leer ñu daal di ñëw laal fleur d'orange sucre vanille moo jiitu fleur d'orange daal di ci def tuuti suukar sucré à votre goût daal di ñëw laal ci perle de bubble tea litchi tat ku mu neexoon li may expliquer noonu mooy mënoon nga ci def passion bi tamit muy réere ko feeñ da ci doon neex mais boo ci defee perle de bubble tea yi non ça s'accorde à merveille non mais c'est des jus franchement naturels incroyable désaltérant ba pare mën a ànd ak ndawal parce que du diis ay ca mi ngi noonu ñu xelli leen ko mënul ñàkk suñu diggante ak yéen ginnaaw buñ leen ko dressé lee ba pare wëlbatil leen ñu daal di ko yëngal gauche yëngal droite ngeen gis lam di ngeen dégg la mu def ñu daal di leen koy serviral restez scotché ñaari jus laa leen indi lagum nii incha allahu rabbi d'ici demain ou après demain vidéo tabaski dina ñëw dugg ndawal yi mais dinañ dugalaat beneen vidéo boo xamante ni yeneen 3 jus lañ leen ciy présenté ndax bëgguñu benn yoon ngeen manqué idée ci tabaski bi bu neexee yàlla donc on est là pour vous accompagner à réaliser vos recettes avec modernité avec goût avec des saveurs incroyables donc gis nga ko pipettu Mahi Rassoul yi nga yëngal bubble tea nekk ci suuf jóg boo muucoo bubble tea topp la lu neex bu leen fàtte abonné aimer partager vidéo yi pour ñu mën a am plus de visibilité s'il vous plaît merci mes amours à gros bisous